dikkati naa dañu ne nit kenn du ko topp ba sës ko ci miiru wis bi loolee moo dal Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade yéeni kaay bi dee média bi Tribune xamal ma ne ñoom ñaar ñëpp ña nga fas yéene fépp nag ci kaw président Macky Sall ñoom ñaar ñëpp nga xam ne daanaka ci comment la leen président Macky Sall soob defu ñu dindi wuñu daanaka ci wàllu politique lan cay def bareetul fas nan yéene dekkiwaat nag ci coalition bi nga xam ni diggante Yewwi ak Wallu ñoom ñaar ñëpp nag bëgg a boole seenub doole xeex président Macky Sall ba mar day taali ndax nag ñu wax ko ñoom ñaar bu ñu amee ndam ci élection yii ba daal di jël majorité ba ci assemblée nationale la ñuy njëkk def mooy ku nekk ñu delloo la sa ak sa yelleef moom Khalifa Babacar Sall nag ñu mën a tax mu doon candidat ci présidentielle 2024 moom Karim Meïssa Wade nag mën a jógee dowaagee mu nekk ñu làqu ko fa mu yàgg fa lool mën a nekk moom it candidat 2024 te candidat yi nag yéen kaay bi ne ma la ko nar a andi moo di fayeeku ci président Macky Sall lam leen technique yi naqar ñoom ñaar ñëpp dugg nañ kaso Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall ku ci nekk jàpp na jaarul yoon la dugal ca kaso ba ñoom ñaar mën a nekk moom it candidat 2024 te candidat yi nag yéen kaay bi ne ma la ko nar a andi moo di fayeeku ci président Macky Sall lam leen technique yi naqar ñoom ñaar ñëpp dugg nañ kaso Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall ku ci nekk jàpp na jaarul yoon la dugal ca kaso ba ñoom ñaar ñëpp ñu jébbaleen ak grâce ñu xamal président Macky Sall nag ne sàkku xam ni taxoon na ñuy bokk ay élection ci réew mi moo ñu doon àndal Karim Meïssa Wade tañ taxalandoo ko ak moom yéen kaay bi ne ma dara fekku leen ca loolu critique yéen kaay daal di may xamal ne loo ci manti dégg moom président Macky Sall saa si tembe troisième mandat la ñuy xuuxalee moom président nag mag ñuy làmbaatu ndànk ndax daañu nangu am déet jàll na wala ab kawalo loo ci manti dégg yéen kaay bi daal di xamle ni ñi ngi ci waajtaayu élection législative waaye Sall ngaari lam toora mag ñuy jam saa si nekk ay waxu troisième mandat bu nekkee ni nag ña nga xam ne ñoo yor wàllu bu yoon moom dañ koo balayeel terrain bi xamal ko ni mën ngaa am troisième mandat ci fii ci réewum Sénégal moom askan bi la ci ëpp dañoo xamle ne ànduñu ci maanaam troisième mandat moom bëgguñu ko waaye nag moom président Macky Sall gaa yaa ngi koy jàppale ngir mu am ñetteel bi mandat société civile nag ña ngay artu xamal nañ président Macky Sall bul dugal réew mi ci guuta aar Sénégal nag ngéem bu ba dëgër ngir fas yéene dal ci kaw président Macky Sall bu fa waxal ñetteel bi mandat maître Abdoulaye Tine ne ko président Macky Sall la nga war a njëkkee moom moo di élection législative yi nga tab bi nga daal di ciy deltu ginnaaw ndax nag say élection la ko yàq moom moo di parrainage bi nga xam ne ña nga xam ne ñoo sut sax atteb Sénégal bi xamal nañ ne la parrainage bi baaxul même bu ñu demee ay élection maître Abdoulaye Tine ay wax de ñoom député yi ci boppam lan leen falee artok yoon kon mënees nañ jàpp ne duñu ay député seeyalal élection yi président Macky Sall fas yéene tëggaat yeneen 24 heures yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day du bàyyi waaye xeer yi it ma ngi koy dalee fu ne Ibrahima Fall barki Dembo Ndiaye la maître Doudou Ndoye daal di koy feelu ak yeneen universitaires yoo xam ne ñu ngi dal ci kaw président Macky Sall ba nii daanaka dafa mel ni président Macky Sall ñu koy jàppale dañoo noppi kenn sonatul ci moom te nag nañ waxante dëgg waxtaan dëgg bu amul ci réewum Sénégal ban xool mbiri nuñ koy doxalee lambaay dina ñaaw de l'observateur ne ma laataa loolu waa Benno Bokk Yaakaar moom ña ngay doxal nice gannaaw ñàkk gi nga xam ne gis nañ ni ñàkk nañ ko ci élection locale yi ñu daal di génn jàmm nag la ñu woote ak unité l'observateur ne ma ndax ndam la ñu bëgg ci yooyu la élection 24 heures yéen kaay ne ma booloo góogee ay gaayu Macky Sall ña ngi koy doxal ca Tiwaawan Pël ñàkkurab ndaw ya nga xam ni foofee dañoo ànd ak Ibrahima Sissoko daal dina ñuy xam leen ni ba ñuy tànn kenn tànnu leen dañ leen beddi terewul nag booloo nañu fas yéene xeexali nag président Macky Sall ci élection législative yi te buñ ci jugee sàkku moom président Macky Sall mu gestu ndaw Tiwaawan Pël ñàgg ak ñàkkurab yooyee ndax nag boobule gox lu muy rëy ndaw yi nee nañu amuñu DG amuñu PCA amuñu dara loo xam ne nii mën nañ firndeel ni ña ngay jàppale président Macky Sall ci élection su ane ma booba waa Yewwi moom ña ngay waajal amal nañu ab réunion ca Ziguinchor ga ñu nekkoon fas yéene nag doxal nag ngir jëm ci élection législative yi ay planning daañu ko teg xool nu ñu amalee seeni meeting gannaaw ba nga xam ne démb saytu ji nañu njabootu ña gaañu ak ña faatu ca Ziguinchor googee su ane ma mbaa bu ñu ñibbisee daañu dem hôpital Aristide Le Dantec nemmeeku ndaw boobee nga xam ne faatu na ci lakk ci manifestation yi te ba nii kenn ñëwul laaj ab néewam kenn xamul fu mu bokk Sud Quotidien daal di may xamal ne président Macky Sall de la mu nekkoon jógu ca su ane ma waa Yewwi ngay réunion de ngir doxal Sud Quotidien ne ma fekk si nañ président Macky Sall mi doxal la mu dogaloon ci calendrier républicain yi soppiwu ci lenn élection rek tribune yéen kaay ne ma daal dinay taxawal ay comité électoraux moom président Macky Sall ca Tiwaawan comité électoral départemental bu Benno Bokk Yaakaar bi day jaañ si mbeng moom la Macky Sall daal di tabb ngir nag mu daal di doxal boobu le mission le mandat yéen kaay ne ma loo ci mënti déggit moom jaañ si mbeng gaa yi nangu nan ni nag mën naa doxal boobu le mission jëm ci comité électoral bi ngir nag ndamuk Benno Bokk Yaakaar ca boobu le gox Vox Populi jox kàddu Ibrahima Sène mu xam le ni nag loo ci mënti déggit élection législative yi enjeu yu rëy ñoo ci am docteur Cheikh Atab Badji ci yéenekaay bi daal di xam le ni opposition bu réewum Sénégal day la mu nekkee mooy ab opposition nag ci démocratie boo mënti dégg lay dalal xeluk nit ñi ci opposition ba moo ñu daal
daal di confronter nguur ak nuñ ko mënti defee ci terrain bi te xel nangu ko confrontation ak nguur la ñu xamee opposition moom analyste politique bi ci yéenekaay bi ba tey daal di xam le ni nguur ci boppam moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu action waaye opposition moo yor coow la moom nguur ci boppam dafa war a wane ay jëfam opposition bi di wax gaa yi di ko déglu opposition nag foo ko mën ci dégg dafa war a wax rek ab bëyub sarax la dafa war a yuuxu ba gaa yi xam ne ñu ngi koy jébbale waxtu woowu yuuxoom yooyu mën naa yàq liggéeyub nguur te boo seetee ci réewum Sénégal opposition bi nag loolee la tegal ndëgg sërëx nguurug Sénégal mu daal di ciy tàbbi erreur bu njëkk ci nguur gi moom moo di parrainage bi ndax segg gii muy segg moom nguur gi dafa jàpp ni opposition bi lay wàññi waaye dooleem lay wàññi xoolal ca parrainage ya moom nguurug Sénégal dafa segg ba am juróomi candidat ci juróomi candidat googee tey nag lañ ci defar koo xam ne mooy nag jinne ji nga xam ne jommal na leen mooy Ousmane Sonko l'observateur ne Lansana Gagny Sakho ma nga xam ni moo ànd ak ñoom day nee na ña ngi koy joree ay saaga fu ne waaye Lansana Gagny Sakho xamle na ni lii day gën naa dëggal ne ànd ak ñii ndekete erreur mënu koo weesu Souleymane Ndiaye bu S2D ci le mandat yéen kaay daal di xamle ni loo ci mënti déggit bëy daal bu ànd ku moroomu bëyam mujjee ci cere rek moom Pierre Goudiaby Atepa mi nga xam ne mi ngi woote waat ñu négocier contrat minier yi deful lu dul neexal Ousmane Sonko fas yéene nag ànd ak opposition bi moo tax mu leen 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 opposition bi moo